Lei. Ara lufa. Mi ngi fi. Look. Lufa. Mi ngi fi. Lei. Li lo expliquer ha non la demé. Yo man, est-ce que yow ki meuna genné ben son bi quoi? Way day dof dof lu. Khalis kessa la bol bol, ancien bol bol la. Hein. Dafa defon kaw gaay nakko. Bi ñu ñëwé fi ay tolam dëkk ba ay angar ré angar. Bay bañ dëmam khalis mi la déralé. Kon téna fi ci. Xol li. Tour bi rek dem len rek yow dem len soko déggé di nga xamné bo waji xolal yor la waw yow nak da nga bari wax da nga dem di yow am lu bari man nako séré waw ba ma séré ko lol nice demal mais wima mais luma la waxone boko faté demal rek toji bu wañil nak nga jël bari mo rek ah rusone dali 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 ah wa jël ngoy non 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 ça va copé en avance là ok wa d'avance d'avance. Je vais vous faire un peu de temps. Yow wala na boy bi eumbal nako dem nañ nak def suñu plainte mais man damay ñew fi ñu gis dapi wax ak mom parce que yow ci responsabilité dapi yow ya ko yor may ma lima bëgg nak moy nga préparer wu xamni yow da ngay wuy maara dey tali wuy ci kay man duma ko def yow man ban intérêt la am ni dapi mo eumbal ta eumbaluma ban intérêt la am way lool mom xoromu na di ah lool la demé xoromu na ko ma xoromu mais dina wax ben affaire légui ay affaire plainte mom danaka man na ci bañu dugg nañ xol nu mu gëna rafété rek ñu sét niñ ko négocier ndax wax deug yalla dapi bi ngeen ko tejé amul len intérêt ta man dong lay sonon man lay sonon mais ki mu ëmbël nak way nan ko négocier rek xol luñ ko arrangé yow biir nan lañ koy négocier nan nga ko bëgg négocier waxal dama ñimi tax way nañ ko yak biir hey may ma da nga xam suma yaké biir yeen conséquences la ci jëlé non moy ma ngi soga xam ni nek ta yow ko ba radio deug nga yow boy sa moromam bay nga nakone koba barajo waxuma sama yon nit ki koba barajo yit budé koba kay ki eumbalé koba man duma koba mais yaako yor yon nit nañ ko yak kan mo yor ki eumbal way yow yaako yor way yak gi mom dañ ki rek lern ma ni da yag di yak biir xalé mara day tan da na wax ben affaire gis na li nga wax ni deg na commissaire lay dem mu ñew jël ci dé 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 tous of ça tous of ça tous of ça tous of ça affaire nañ ko négocier waaw li nga wax ni man dañ ko yow leer na leer yalla ni yak biir ay risque da cey nek wa mo kay risque la mo la lu mu xat ben 500000 day tege ci table non awma 500000 yow awma 500000 xar rek xaram boy nañ négocier xama ya may bourse négocier non bay boy yow tamit may ma boy pardon rek boy dañuy waxtan pardon rek ñaara nga ba mu dox lan 300000 300000 ci yak biir xana bo jinde garab bi sax mu jeex non 500000 su baxé mo wax deug yalla 500000 mom awmako 300000 bu baxé ma jim ko lijim tek sen loxo ngeen xol nu ngeen ko xam nga fet mom ni koy def yomb na xam nañ ko may len maye ñaar buñu yaké yomb bi kan mo yek conséquence du man waaw 500000 buñ ko teggul ci table bi duma yak sama biir nga deug de xam nga mom mo biir man biiruma boy tayo dina la wax ben defal ñu juroom ben fukk juni rek bo ci waxate juroom fukk juni man nokku la nga xam non boy baal mu sedd nak yow tamit num demé ni nga boy non boy affaire violation la ngay def dama lay nokku la wax nga na am affaire bi wa ba tay grawut tay mom dafa mer la ka problème même buñ togné sa rak sax nokku sa morom mom baye ëpp na wax légui man dina jima lijeenti juroom ben fukk juni 500000 baal juroom ben fukk juni téméri juni la ki néna du wañi mom lañ ëmbël man ëmbëluñuma nan dem wa taxal légui man dina régler 2000 ni jox len ko waye nak nay fi yam non xam nga bëgguma dox ñu naan bay ngoñ nangam bu yag yam gëna xam du xam nga mom kay du yag xam nga fa ñuy fekk xam na fa mu leen fekk 2 heures de temps la may jeexna 2 heures de temps moy ñaari waxtu boko xamul ci nasaran wax la ko nak bu ngay xam deug dox di nga xam man ak yow la dama lay ay
boy bi mom nakari na dara di fino rek nga wuy ji non wuy ji mom du ci am soobe yalla ay way man fuma jëm dapi ndekete limi jël bitil bi melak melak yeb mi ngi top boy bi diko remeju ha mbir amna de waye nak yalla bax dina ko lijeent soobe yalla Coupé.